Abdulaat yanu moom yaa mat borom in qalbi ya fata ya khayra maghbudi alhamdulillah santat buur bi moom mi ñu may ñu gëm ko gëm Mustafa sargal ko war na ma kay alhamdulillah santat buur bi moom mi ñu may ñu gëm ko gëm Mustafa sargal ko war na ma kay summa salaatu wa taslimun julleeti taway selmal si ñool Makka moo war ñépp sax sa di way ngoyaat Sëriñ Bamba doonub taalibeem ci lu wer te jéema roy sët ya roy naa sët ba sin Xaadim ngoyaat Sëriñ Bamba doonub taalibeem ci lu wer te jéema roy sët ya roy naa sët ba sin Xaadim kay rakki sin Abdou Samad ak sin Sidi magi sin mosorang jar naa biral cant jaajëf sin ba sin Xaadim bay baa koolu ba jox ko mbooti rëy yi mu yor muy def di dindi si baatin kenn du sin Xaadim bay baa koolu ba jox ko mbooti rëy yi mu yor muy def di dindi si baatin kenn du sin Xaadim mboolem rijaale fa naan jiwaan kuréer ya fa man sin Xaadim me njir la maanaw man ma sin Xaadim sin Xaadim Mbàkke nan ko ñaanal yàlla yokku fanam ci barke Bamba wajur wa sin Seexuna Mbàkke sin Xaadim nan ko ñaanal yàlla yokku fanam téeméeri at ak si fanweer barke sin Xaadim auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare di jiital ci nuyoo bi Serigne Khadim Mbacke moom Serigne Cheikhouna yàlla na fi yàgg lool te wér di jaajëfal Serigne Demba Ndiaye ci njàng mu am solo mi mu fi def xam naa kàddu yi néew lay doon ndax bëgguñoo jël temps bi lu bari dañuy lim li nga xamante ne moo nañ fi jot a jàng ci ay xasida ak alxuraan Mafatihul Bisri jàng nañ ci 10 xalaaman alayya jàng nañ ci 10 tuxfatul mutadarrihina jàng nañ ci 10 sabxun taqi jàng nañ ci 10 wakana xaqan jàng nañ ci 638 taxmis jàng nañ ci 22 sindiidi jàng nañ ci 73 madabul sifaay jàng nañ ci 66 jaawartullaha jàng nañ ci 66 astaghfirullah bihi jàng nañ ci 313 muwaahibu naafi jàng nañ ci 66 jaalibatul maraaxib jàng nañ ci benn rabbi bi ma yasrahu jàng nañ ci 66 fusti bi sarfil hasanat jàng nañ ci 66 kaamilu alxuraan jàng nañ ci 12 loolu lépp di ko defee ci wàccaay màggalu Sëñ Abdou Lahad di ñaan lépp luñ ci def ren bu déwénee ñu def ci lu ko ëpp di ñaanal Serigne Khadim Mbacke mu yàgg fi lool te wér ak mboolem ku ko yéene ñu ngi tubb bu baax tey wàcce foofu suñu kàddu asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf. wa rahmatulahi taala wa barakaatu yéen mbokki julli ñoo ngi leen nuyu baax ku nekk sa tur ak sa sant tey jégal si kàddu gi bu baax a baax si kàddu yi ñu yëgal suñu kanamu kilifa gi toog di Serigne Khadim Mbacke tey ñaan yàlla bàyyi ko fi yàggal ko fi suñu kanam ba lépp lu mu na ma liggéeyal Serigne Cheikhouna ak maam ji mu defee ko kawe njortam te ngërëm li nga xam ne moom lay saak fu mu toll muy ngërëm Serigne Touba loolu rek la bëgg si kaw suuf te ñaan yàlla defal ko tam doon li gën si moom te ñu yàgg ànd ak moom te yàgg liggéey topp suñu ginnaaw si barke borom Touba si barke Serigne Cheikhouna gannaaw bu loolu jàllee ñu wax si wàllu turu daayira yi fi teew ñëpp mënuñu nag waaye ndigal bu xasee bu jóg amutoo leen lu jëfe ko lépp nag li ko waral mooy suñ kilifa gu tedd kii ndax lu ñu man lu ne rek moo ñu ko mënal lu ñu xam moo ñu ko xamal kon nag
ñoo ngi tuub bu baax si kàddu yëpp sëñ bi ñoo ngi lay xamal ni daayira yëpp kontaan nañ si yow te am nañ yéene liggéeyal la te am nañ sañ-sañ pour liggéeyal la li ñu bëgg nag mooy xamuñu amuñu mënuñu te xam nañ ni sax ñaan yàlla dina ko nangu te dina ko def te liggéeyal nga sa waajur ba mu gërëm la ñun ñëpp suñu kanam chaque année mu feddali ko te loolu rek doy na sax kon nag ku am kilifa gu mel ni moom jar na liggéeyal ba daw ba dee kon nag ñu ngi lay ñaan ci sa barke nga yàgg ñoo ñaanal ñu yàgg topp sa ginnaaw yàgg laa liggéeyal man de wax dëgg fi yàlla bu may wax si yow de duma ko man ndax fi nga ma féete ak fi nga ma toll sori na trop maa nga sa daara jee jàng lu bari bu ma ko naroon a def bu ma xalaatee sa jëm du ma ko def ndax yow lu bari nekk naa si jénn nga ma si maa ngi néew ma sama benn moroom yàlla suturaal na ma ba lépp lu ma bëgg yàlla dina ma ko defal ndax lan sa jëmm ji ndax yàlla daal xam na waaye ne fi nga ma féete moom wax dëgg fa yàlla Mbàkke Balla ñun ñëpp sax laa wax waaw kon tey dañoo ñëwoon fii di feddali suñ kóllëre ak yow ci turu Abdou Lahad Fall mi ak daayira Touba Belal ak daayira Kayar bi ñun ñëpp mënuñu xamuñu dañuy ñaan nga boole ñu doon benn daayira ndax ñun ñëpp ñoo bokk benn yéene ñasa Touba ak ñasa Belal ak Kayar ñëpp a yam ñëpp benn jëmukaay lañ am muy yow te jëmukaay boobu ñoo ngi ñaan ci sa barkeb Cheikh Abdou Lahad ak barkeb Serigne Cheikh na ak barkeb màggal gii nga boole ñun ñëpp ñu nekk benn say bañ a jénn nga yiir ñu muur ñu jëmale ñu fépp ba buñ jàdd benn yoon xam nañu buñ naroon a jàdd sax man nga ko te doon duñu fa jaar ñoo ngi ñaan nag Mbàkke nga yàgg sa kanam yàgg laa liggéeyal te liggéey boobu nag leen na koy def wér ak wérle ak kàttan ak la ma la waxoon rek nga may ñu xewal buñ la mën a liggéeyale ndax buñ lay liggéeyal kat buñ amul xewal duñ ko mën a def waaw am nañ yéene liggéeyal nag waaye na poos yi duun bu poos yi duunee ñu mën laa liggéeyal loolu rek laay ñaan Mbàkke Balla jërë ngeen jëf maa ngi jégalu baax. jërëjëf. sëñ bi ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu mbokk yëpp. te di leen ziar bu baax a baax. si bis bu tedd bii ñu jëm. di rafetlu taxawaay bu baax a baax yéen ñëpp. si bàyyi giñ bàyyi suñ yitte. daje fii. ngir jëmmi Serigne Khadim Mbacké. xam naa ngir jëmmi Khadim Mbacké loolu de diis na. waaw ne Khadim Mbacké moom amut. sëñ Seexuna moo am lépp. kon nag luñ fi jëf rek jëmmi Serigne Seexuna moo tax. ndax bu nit di xemmeem ci moom dara ba tax ñuy daje di dajale suñ addiya wóor na ko ni jëmmam taxul sëñ Seexuna la ndax nit ku ne xam na boppam mu ne it kii boppam it xam na ko sikkus boppam it xam na ko kon nag suñ borom mi nga xam ne moo ñu nëbb sikkam ngir sutura ngir suturaam su yaatu mi ngi koy sant bu baax a baax a baax te di ko ñaan jëf ji ñu jëf tamit lu rëy ci moom mu naan mu nangul ñu ko te làqal ñu ko fu yàq yeggul si barke bis bii ñu jëm bis bi nga xam ne moom lañ jëm nag bis la boo xam ne lu ci waay fas lu ne àttan na ko lu ci waay amee wut ci yow la ndax si bis bii la sëñ Tuubaa ne woon jëmm ji am na ci moom yaakaar kon nag bis boobu lu ci waay amul rek ci yow la mi ngi ñaan suñ borom mu amal lu ko soob mii amal lu ko soob di borom kàttan ak nammel ñu ngi koy ñaan ci darajay sëñ Touba ak barkeb Cheikh Abdou Lahad seen suñ daje bii ak taxawaay biñ fiy taxaw lu jiitu tey ak mboolem jëf yu mës a jëf rek tey jii ak li weesu lépp
yàlla na ko suñ borom def liggéeyal sëñ Tuubaa buñ nangu liggéeyal sëñ Tuubaa buñ nangu si barkeb Cheikh Abdoul Ahad ñu ngi ñaan daal li fu waay sàkku si yàlla na ko suñ borom defal si barke borom bis bi bu lool jàllee it ñu gën a soññaat suñ bopp ak góorgóorlu bu baax si ndénkaane sëñ Tuubaa ñun nag suñu warteef du dara lu dul jottali ndigalul sëñ Tuubaa ñi ko war a royee ko si ñoom kon nag mi ngi soññ boppam di soññiwaat ñëpp ñu góorgóorluwaat ci jaamu yàlla bu baax te tey liggéeyal sëñ Tuubaa liggéeyal sëñ Tuubaa nag la sa jiitu mooy jaamu yàlla jàllee liggéeya ca topp góorgóorlu bu baax kon nag képp koo xam ne Xaadim Mbàkke mooy sa jëwrin wala muy sab soppe donte sañ te joxe ndigal waaye mi ngi leen di laabire ñu gën a takkuwaat ci liggéeyal sëñ Tuubaa loolu nag nañ koy defee mooy buntu bi sëñ Tuubaa wutal muy sëñ Seexuna ñu seey ci moom ba jeex tàkk moom nag kon mi ngi joxe ndigal képp koo xam ne jëwrinam nga seey ci biir liggéeyal sëñ Seexuna bi mboolem daayira yi nga xam ne lim nañ leen fii tañ wax ni si Xaadim Mbàkke lañ dellu jox nañ leen ndigal ñoom ñëpp ñu bind si soldaar yi ku ci bokkul woon na ci bokk te am ci Pastef nañ xam ne daal amul dara lépp sëñ Seexuna la kon nag nañ ko jox suñ lépp jërëjëf nee na mëneewul wax waaye yéene ji lim yéene ñu ko ci xolam làmmiñam lottu na ci génnee ko waaye nañ xam ne sant nañ te gërëm nañ ñëpp nag góor ñeeg jigéen ñi mag ñeeg ndaw ñi fu waay nekk rek sant nañ gërëm na jërëjëf Mbacke kon xam naa ñëpp bu fekkee bokk goon si daayira soldaar yi nga jubali ci kaye ba loolu mooy ndigal li waaw baax na Mbacke kon ñëpp tàllal rek ñu ñaan Amin.